affaire bi Baol time la. Cheikh Sène la ancien wu président wu l'ASC Paris ma ñëw tey stade ni seetaan si sama équipe bi quoi mu war a dajeek bokk jom. xon li ñu koy waxee am na si football mais muslaay la doon muslaay parce que xon mooy boo jëlee doomu jàmbur indi ko stade donc comme ni ñuy wax ne bët yi ak làmmiñ yi. donc muslaay la daan doon sangu dugg si terrain bi jouer pour dugg si jàmm génnaat si jàmm doo am blessure wala nga am ay genre affaire mais pas abuser si quitte à ce que si comme sëriñ yi ñoo lay gañaloo match yi wala ñoo lay gañaloo football yi yooyu day yàq performance football quoi. parce que boo seetee nawetaan berceau championnat la daan doon équipe yi bari fii ñu doon jouer si nawetaan ay grand yu nga xam dañu génn am na grand yu nga xam génn nañ si nawetaan jouer à la CIB de Diourbel. ñoom grand Pape Moussa Sali joué nañu CIB ñoom grand Ibou Dia joué nañu CIB Ndiak Faye jaar nañ si nawetaan xandaalu xoolal lim daan football bu njëkk ñoom El Hadj Wagne à l'époque ñoom Vieux Ndiaye Ansou xoolal ñoom grand El Hadj Thiam bu Koré liñ daan dawalee bal bi donc affaire bi da ngay abuser si xon bi trop pour yaakaar ne xon bi moo lay gagné da ngay am performance entraîné am physique léegi doog a ñëw si terrain bi nag def say muslaay donc mais pas nii comme ni booy yi bëgg a abuser woo si xon yi nii. donc sëriñ si tamit xam nga dañoo toll ci jamono boobu waxuma dara pour benn sëriñ wala pour dara wala pour yàqal kenn lenn wala kiyam mais maanaam jamono bi réseaux sociaux yi ak ce qui se passe maara yeeg yooyu donc nit ñi dañuy jàpp ne xon mooy tax ñu gagné wala mooy tax ñu kii mais nag man li ma gën a wóolu te wóolu ko mooy nga am performance am coach yu baax entraîné am physique technique ñëw. man football bi comme li ma la wax léegi dama ko bëgg ñu delloo si ko si bu njëkk si l'ASC Corée bu njëkk ba ñoom grand Cheikh Baba yàlla na ko yàlla yërëm ay ñoom El Hadj Thiam à l'époque grand yooyu est-ce que xam nga xandaalu ba ñoom Vieux Ndiaye grand yooyu ni ñu doon joué ay Ansu ñoom El Hadj Wagne donc ay Jubo ay Renaissance Dexale Noppale ñoom grand Mbaxaan ñoom grand Farabodin donc football boobu noonu moo war a dellu si nawetaan bu njëkk dafa amoon valeur. stade bi daan fees stade daawul mel nii da daan fees bay tuuru donc nit ñi sawar si ñu joué si mu nekk berceau wu championnat CIB bu ñu amoon à l'époque recruter si nawetaan bi ay joueurs mais aujourd'hui tey nawetaan partout du doon sa joueur u Diourbel ngay gis équipe bu joué dem jëli fu nekk ay la jëli joueur ñëw dajale après ñëw pour jouer benn match après ñun bay nekk si ci portée réserve ñuy yéeg a ko wàcc ak genre yéexal championnat bi école ni mais heure bi daana fekk ñu jouer ay demi-finale vacances yi nii bu presque daan ànd ak nawetaan bi daal di jeex donc loolu tam war nañ si privilégié bu baax a baax mais nawetaan bi dem ba si biir année scolaire bi donc élèves yi war a jàngi donc yooyu yëpp day jouer quoi vraiment daal war nañu delloo si waat affaire yi réglé waat ko si temps tegaat ko si norme yi joueurs yi aussi ak équipe yi ñu leen di dimbale encore di leen subventionné di leen jàppale parce que booy dañuy dajale ay juróom ay fukki dërëm ay ñaar dërëm regroupé lu ne ñu dugg seen koñ yi dajale ñëw retourner stade yi demeewul noonu donc si comme ñeneen ñi ñoo ci bénéficié woo ñeneen ñi duñ si bénéficié woo donc vraiment liñ si war a xool bari na buñ bëggee affaire yi gën a avancer sinon nit ñi dañuy découragé quoi voilà. kàddu gu mujj gi mooy di sant di gërëm di ñaan yàlla mu dolli ñu jàmm sutura xéwal sàmm ñu sàmm njaboot gi teg loxoom si ñun sans violence ñuy football si jàmm di gagné si jàmm Diourbel am ay potentiel avancé football bi avancé
am nañ ay infrastructure am nañ stade Ely Manel Fall stade gënu ko ci Sénégal am nañ terrain basket am nañ terrain handball donc war nañ gën a mën a jàpp ci loolu gën a def ay performance yokk ay terrain handball au niveau des quartiers ay terrain basket ay terrain football dimbale boy yi ñu gën a am ay ressources humaines ci côté boobu pour que ñu gën a mën a avancer quoi pour ëllëg fa ñu nekkoon démb laay CIBD champion du Sénégal 83 84 les années 85 86 football boobu mën a dellu si waat voilà ñaan jàmm si réew mi voilà. Mon nom Arona Ndiaye la mën naa wax supporter la supporter waaw je suis un fan du foot voilà c'est Arona Ndiaye demeurant au quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall Diourbel. Non si man j'ai toujours dit que ne sax football bi yàqu na parce que boo dee xool dans les années 90 2000 ba 2010 football bi ni mu ne des fois nga gis ci ay pratiques mystiques yoo xamante ne nii da ngay yaakaar ne gars yi làmb ja lañ nekk et puis tu ne peux pas jouer 90 minutes te doo entraîner plus de 90 minutes parce que actuellement li waral loolu lépp tey actuellement dañ koo teg ci mystique tegatuñ ko ci sportivité tegatuñ ko ci compétence tegatuñ ko ci mën-mën tegatuñ ko ci fair play équipe yëpp toutes les équipes ça valent parce que ku ci nekk tey yaakaar nga ne tey boo gañee sa morom tey mystique la te liñ waroon a njëkk kii moom mooy xoolal l'aspect physique l'aspect technique l'aspect tactique mais malheureusement tey ñu jël coach bu baax wala ñu wut joueur bu baax wala ñu entraîner ji sérieusement il préfère en place lieu tey jël benn 500 000 wala même benn 1 million def ko ci sëriñ kon football bi léegi leneen la mais doonatut football. non xoolal rek football kay diwaanu Diourbel ba mu yàqoo du tey. du football bi mu yàqoo diwaanu Diourbel du tey te tey li ko yàq mooy xoolal ñun ci suñu wàllu bopp ñun ñoo ko yàq et puis jeunes yi aussi ils ne jouent plus xam nga à leur vraie valeur mooy li ma la wax rek parce que gis nga lépp looy def dafa ànd ak sérieux lépp looy def dafa ànd ak discipline mais da ngay gis ne du ma wax ñëpp am na fu mu am mais la plupart des équipes tey boo demee li ngay constater mooy un manque de sérieux notoire et caractérisé tey moom ngay constater tey au niveau des ASC. waaw non football bu njëkk ba gars yi dañ daan football gars yi liñ gëmoon mooy 15h30 jour boo mës a gis 15h30 au plus tard 16h takk na ay dàllam dem terrain entraîné ji liñ gëmoon mooy xoolal entraînement taxaw physiquement ak compétence ak valeur moom lañ gëmoon ak man-man mais tey booy dañuy toog ba 18h30 ñoo di dem entraîner ji duñu entraîner sax lu mat 45 minutes wala 1 heure de temps et yow soo dikkee fii tu veux jouer 90 minutes et si tu veux jouer 90 minutes forcément tu dois entraîner plus de 90 minutes kon footballu démb moom moo ëpp valeur que footballu tey. waa kàddu gu mujj gi moom mooy ñaax rek sama ñooñu aussi Diourbel ku ci nekk war nañ leen a may de identifier Diourbel jàppale leen propulser leen
pour ñoom aussi ñu mën a dem ci kanam fi ñu dégg ay Sadio Mané dégg fa ay Kalidou Koulibaly dégg fa ay Edouard Mendy dégg fa keneen ak keneen am nañ ay jeunes yoo xamante ne nii tey Diourbel ñi ngi fi kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci le monde sportif war nañoo ànd ak les autorités politiques ñoom ñëpp ñu gis identifier boo yooyu noonu téye jàppale parce que amuñu lu ëpp Diourbel la ñu am Diourbel la ñuy sagoo. Je vous remercie te maa ngi nuyuwaat bu baax a baax aussi mes amis de Baol Times jaaree ci yow di nuyu mon ami et frère Mor Sène maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér